asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ni mu ko baaxoo defee at mu ne saa bu weeru safar teroo Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké dikk ci daari Hizbut Tarqiyyah yeesalaat na ko tey jii benn pan ci weeru safar dëppook altine ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru août. ginnaaw bu ko jëwriñi daari Hizbut Tarqiyyah teeroo moom Serigne Youssou Diop ak lenn ci jëwriñ yi Serigne bi agsi na ci barab bii nga xamante ni moom la ñu ko jagleel ci biir daari Hizbut Tarqiyyah muy Taïba nuyoonteeg lenn ci mbooloo mi nga xamante ni dikkoon nañu gàttandu suko ci tànk mi tedd yi. sa waxtaanu digg mbaaj bi ma koy teewlu daf ma fàttali ay wax yoo xam ne si Abdou Lahad Mbacké bu baax ma da ko waxoon dafa ne woon yéen ñi dëkk Touba dama bëgg a wax ak yéen dafa am ñoo xam ne suñu borom dafa waxoon ak ñoom am lu leen daloon ma bañ mu dal ñu noonu uskuru ni'mati allati an'amtu alaykum wa awfu bi ahdi uufi bi ahdikum ña ko yàlla suñu borom waxoon bëgguma la leen daloon mu dal ndax Sëñ Touba fii te dañu fépp defal nañu lépp amul lenn lu nit di yóotu ba am ko sëñ bi la ko fàggu kon nag nekkal ko ci dëkk bi nekkin wu sell war naa yomb. noo ko bëggee moo nekk nii lay mel nii nga xam ne dafa am nga xam ne lii waaye su amee ndigal saa su ne ay kuréel la am na kuréel bu war a dem Tanzil léegi am na kuréel bu war a dem Tanzil suñu ci amee ndigal dinañ ñëw jàngal la xas bi boo xam ne dañuy sant am nañ ci ndigal. bokk na it ci yi nga xamante ni gën na cee fës muy njàngum xasida mi nga xamante ni kuréelu daara Hizbut Tarqiyyah bu Thiès am nañu tawféex yi te daje feek sëriñ bi ci biir waajtaay yi nga xam ne ñu ngi koy def ci dundal weer wi diggante jumaa ji pénc mi ak kër sëriñ bi foofee ca daaru Tanzil ñu yëkkati fa ay xasida ci ab diir boo xamante ni sëriñ bi teewlu na ko laata muy jiite mbooloo mi génn. nga yella ci man bu ci daara ji siyaare daara ji rek
yàgg na koo def na moom kenn ñëpp fa fekk ba nekk ci liggéey ginnaaw julli géegi nag ci la ñaanal mbooloo mépp wane mbégteem ci dikk gi nga xamante ni dikk na ko ci barab bii nga xam ni ay at a ngi nii saa bu weeru safar teroo mu dikk fi ngir tànk ziar ak nemmiku ak soññee ak firndeel cofeelam ay dongo yoo xam ne dañoo laxasaayu nekk ci toolu Serigne Touba. li ñëw gi bette terewul lenn ci dëkkandoo yi nga xam ne ñoo dëkk ci daara ji yëg nañu teewu sëñ bi fii ci daara ji boo xaar ko ci biti gàttandu ko bi muy ñibbi mu ñaanal leen ànd ak mbégte. malakatul maa'i wali nuuri rabiil awwali نفذ ود قولي ومن أمام فسما يقود لي ذر الصيام منجل صائد وقيام الله أكبر. ba noppi nag Serigne Youssou Diop mi jëwriñ daara Hizbut Tarqiyyah dellusiwaat na ci yëg-yëg yi nga xam ne am nañ ko ci bis bi ak cant goo xam ne ameel nañ ko Cheikhul Khadim ci tawfiix ji ñu Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké defal di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. nun dañ fiy sàkku ngërëm waaye barab bi Serigne Touba ko moom ndokk bi nga xamante ne mboolem njabootu Serigne Touba xam nañ loolu te itam xam nañ ne ñi fi nekk ñoom la ñuy liggéeyal ñoom la ñuy xëyal ñoom la ñuy gontal Cheikh Mouhamadou Mountakha waxuma sax ne ma ñu maa ngi fi ñëw kon ci betteel la fi ñëwee moo ko jublu ndax sëñ Saliou Mbacké mu baax ba daan nañ wax ne kuy ñëw sa kër jarul nga yëglu ñëw na fi nee na li mu bëggul mooy tànkam tege ci daara ji rek ci benn fanu safar bi loolu nag lu doy sëkk la kon bu ci yemoon mu doy waaye fii la jullee gee toog saafoonteeg dongo yi ñu jàngal ko xaside yi tasanteeg kuréelu Thiès ne fi muy kuréel mag bi ndax dafa ñoom jamono yi dañuy dundal ca Tanzil di ko dundal ci jumaa ji kon kuréel yi saa su ne ñu ngi fi waaye doonul lu ñu waaj ngir mën a sax kuréel mën fee ne waaye bi mu dikkee li mu wax ne moo ko yëkkati muy teg tànkam ci daara ci benn panu safar ak wan ñu ne dafa ànd ak nun fas yéene fu mu jëm mu ànd ko ñun tey ak ëllëg loolu nag ci kuy dox dafa am déggin wu am solo dégginu nag ñii ci biir waxtaan bi mu def démb ci woote màggal gi nee na dafa feddiliwaat ne sëñ Touba wàccoo naag képp ku baax ku mës a ñëw ci jamono du yonent du malaayka du nitu yàlla du ummatul islaamiya wàccoo naag ñëpp kenn ku ci ne li ko waroon ci digganteem ak yow fàggul na la ci ba fàggul la ci loo xamante ne kawe na sa njort nun ñi ko yaakaar itam kenn ku ci ne defal na la loo xam ne mënuloo ko sa bopp say bokk mënaluñ la ko te doon na loo xamante ne dara mënu koo jeexal muy àdduna di àllaaxira ku la fàggul loolu yow jenn yitte rek nga war a am lan mooy bëgguk sëriñ bi nag ñun lott nañ ci mënuluñ ko leen
am te kon am na lu ñu koy mënal sëñ bi nee na mooy laxasaay futtiku wan ginnaaw àdduna médd mi nga xam ne sëñ Tuubaa mosu koo teg fenn wan ginnaaw lépp wutali sëñ Tuubaa lii ñun waruñoo tal sax suñu bopp ndax sa bopp da nga koo joxe waaw la wa xayaati wa mawti wa dëxoo wa lowoo sirri wa jëhri wa yux nii ni bi alaafi loo war a dese amut kon loolu nag wax ko rek dafa warut a doy nañ koy dund mooy saa su ne ñuy xëyal sëriñ bi di gontal sëriñ bi di jànqal sëriñ bi di rañaanal sëriñ bi ba nga xam nañ ne ñun suñu bopp sax taluñu ko lii daal képp ku ko mën a matale bu ñuy lim gor yi nañ la ci boole ndax sëñ Tuubaa moom kenn mënta lim ne kii defal na sëñ Tuubaa dara kenn ku ci ne moo la féete fépp waaye nag la maam Cheikh Ibra Fall waxoon moom mi nga xam ne day jàngale nan la ñu àndeek sëñ Tuubaa nee na sëñ Tuubaa boo boole woon pasteefu murit yëpp mutul àqi sëñ Tuubaa kon dafa mel nii rek si ndax bu dar guy murit bu ne loolu nga am ci sëñ Tuubaa loo bari la si ndax bu dar guy nga kon fa nga dar rek nga xam kon ñun ñoo ngi sant Cheikh Mouhamadoul Mountakha ci safar bi waaye tamit ñoo ngi feddaliwaat suñu laxasaay ci ginnaawam ñoo ngi yeesalaat suñu jaayante Hizbut Tarqiyyah moom armée sëñ Tuubaa la boo xam ne kuy wut noflaay bu fi bindu de waaye képp ku yëg ne am nga mar wu tar ci soobu liggéeyal sëñ Tuubaa bu amul noppalu mbooloo maa ngi nii kuréel baa ngi nii duñ ci rax dara jërëjëf